mbokki murit mbokki àdduna tey déplacement bi ñu def lu tax may leen dafa nekk déplacement bu ñu yitteel déplacement bu am solo si ñun mu nekk déplacement boo xamante ni dañ koy sant ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye dañ koy sant ki nga xamante ni mooy suñu maam Cheikh Ibra Fall ñëpp xam liggéey bi nga xamante ni def na ko ci askanu murit gan gi leen di waaj présenté nag mooy sëñ Cheikh Ndigal Kala tey mu am ñu am dalal ki nga xamante ni mooy Touba Ibisa sëñ Cheikh ñu ngi lay dalal bu baax a baax fi nga xamante ni mooy Espagne di la jox sa wàccuwaay di la masawu coono ndax xam nañu déplacement yomb la waaw déplacement yomb la wax dëgg sëñ bi ñu ngi koy tuub di ko jégalu ndax yëkkati la du loo xamante ni lu yomb la tey nga seet si lan ngay dénk mbokk taalibe yi nga xamante ni ñu ngi lay xaar ana xanaa ñu egg ci xanaa gën a santaat yàlla bu baax a baax nga xam lii lépp maanaam liggéeyal sëñ bi rek bëgg a yaatu liggéeyal sëñ bi moo waral lii waaye nag daanaka ñu nit duñu faral sax di wax ci yu mel nii waaye nag ñii nga xamante ni ñoom la ñuy fekk ñoom ñoo war waaw da nga gën a santaat yàlla bu baax a baax dëgg waaw ci lépp lu ñu dogal fii jërëjëf si sëñ Cheikh Ndigal Kala moom lañ dalal bàyyi ñu dugg ci oto bi dem ci biir dëkk ba bu ñu eggee dinañu amal waxtaan ak moom nañ leen woon visite bi nga xamante ni dina ko def ci waaye comme ñu leen ci kanam sëñ bi nekk sëñ Cheikh Ndigal Kala ñu baax kenn ko naan kenn day xaar waaye fàcc waa ji nit ci dalu waay boo daloo sëñ bi ngeen ñu dalal ko dalal am solo laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Baay Faal Muhammadu Rasuulullaah laa ilaaha illallaah